dal leen ak jàmm ñu koy taaxan yéene kaay xëy doo tàmbale ko Sud Quotidien yéene kaay bi naka dikkaan na ci mobilisation jëm ci application des sanctions bi nga xamante ni si askan ñoo ngi koy sàkku rek ci mbirum fond force Covid-19 yi luubal yi bëri yi ci am société civile moom si jamono ji naka pare na rek ngir wàcc si mbedd mi ni kaa juma fanweeri fan ci weeru décembre ci atum 2022 ci jamono ji nga xamante ni président de la république moo ngi waajal naka discours bu mu war a amal naka ci njeextalu at bi loolee naka la waa société civile la ñu sa bëgg rek yéene kaay bi naka ne l'info dikkaat na ci ne société civile naka moom lancé na combat bi la ñu bëgg rek moo di ñu leeral waaye itam daan képp koo xamante ni laal na ci koppar yooyu nga xamante ni la ko taxawoon a jóg moo di rek xeex mbàllum mbafit Covid-19 rapport Cour des comptes naka témoin yéene kay xëy na déjà témoin nag waaye nag Macky Sall moom la mu def moo di nag patage bu tàng ba nag la dal dee jox Amadou Ba loolee nag jàpp leen société civile ne nag mobilisation bu rëy lañ ca bëgg marché ni ki fanweeri fan ci weeru décembre su ko defee naka ñu leeral mbir moom yi nga xamante ni daanaka cerce ci indi rek ñoo ko del dal di koy xumtee naka ci xaalisu askan wi le quotidien yéene kay dikkaat naka ci gestion faux force Covid-19 naka ci jamono ji naka waxum décompte la ñuy wax société civile naka ni ki fanweeri fan la war a amal naka ab marche wàcc ci mbedd mi ngir wane naqaram ci mbir moom yi nga xamante def nañ ko di ay léexóor yu bëree bëri waaye itam personnel de santé yi nga xamante ni si ñoo faree ak CCTS bu Thiès ñoo ngay sàkku ñoom itam ñu jox leen seen prime ndax di ngeen gaaw a jotati prime rapport Cour des comptes naka ak fond force Covid-19 l'observateur yéene kaay ci la dikkaat Macky Sall naka ak audit yi jëm ci contre coup politique yi nga xamante ni daal dina koy teg ay infrastructure ferme yoo xamante ni si Macky Sall naka daal dina koy jël naka ngir rek fexe rek bu ñu xeex li nga xamante ni si moo ñaal luubal góogee naka leeral yu leer nañ nag la ci Macky Sall bëgg naka ci jamono ji naka bés bi le jour dikkaat ci décret de création fond force Covid jàpp leen naka le fond du problème nag yéene kaay bi ne naka en conseil des ministres di ki dem président naka sàkku na naka ñu élucider opinion publique bi jëm naka ci ay suite yoo nga xamante ni si moo ngi tuppee naka ci Cour des comptes naka ak rapport bi nga xamante ni jot na koo fësal ak léexóor ak njuuj njaaj ñi nga xamante ne am nañ ñi ko def naka ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi teg ay koppar ngir xeexo ko wàllum Covid-19 force Covid-19 décret de la pagaille daanaka pagaille dëkk ak njuuj njaaj ak def yaa ma neex moo gënoon a fës ci mbir moomee naka laas yéene kaay tikkaat ci leneen ak 223,15 milliards yi nga xamante ni secteur extractif bi naka dal dina koy générer ci atuma 2021 bii ñu dal dee génn le mal vivre des sénégalais ci jamono jooje moom sénégalais yi sonn nañu lot nañu naka ci at mi naka daanaka booy xool xiifu métti nag am nañ ci dal loolee tax naka direct news xëy si dikkaat ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi lekk xalalu askan wi naka ci jamono jooje askan wi nga xamante ni ñoo cotisé alal boobu jox leen ko ñu ngi dee xiif Walf Quotidien dikkaat ci wàllum politique ak troisième candidature Macky Sall benn naka xotteeku nañu naka ci jamono ji APR naka ñoom forcing la ñu bëgg a def Moustapha Niasse ak ki nga xamante ni moo di maître Ousmane Seye ñoo ngay fàttali règle yi naka les alliés naka première heure ñi nga xamante ni si dañ ñoo lànk ba tëdd suuf fait accompli bi nga xamante ni bàcc nañ ko seenum kanam les ko moom xëy dikkaat ci rapport Cour des comptes nag Macky Sall moom bañu sax dem ay indi li nga xamante ni moo di ay suite judiciaire la mu ca nar rek moo di ñu daal dee topp ñi nga xamante ni si laale nañu ak loolu su ko defee nag ñu daan leen entre pouvoir et responsabilité gestion de deniers publics nag ak réduction des comptes yéene kaa bi di enquête xëy na si enquête nee na gannaaw rapport boobu nag loolee nag fintoon ni lañ ca bëgg a def rek moo di indi ay leeral loolee la Macky Sall teg tànkam nag ndax fintoon ni nag la ma gis moo di rek lii ëpp naa bàyyi li ñu bàyyeegut ba léegi jamono ji nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ci conclave ni kaa juma ji réew mi quotidien ne candidat yu Macky Sall ba tey mu ngi doon rek ab laaj woo xamante ni si jot nañ koo samp naka ci mbéj mi nag ndax fintoon ni naka kenn xamul Macky Sall fi mu nar a taxawee ndax dafay dem ci élection wala du dem naka loolee nag nekk na laaj boo xamante ni bu saa si tembe kenn amagu ci tontu Le Soleil yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di rek wàllum électrification rurale naka programme boo xamante ni si nar naa leeral rek lu tolloo koy junney village yoo xamante ni si war nañ koo amal ay lampes solaires yu nga xamante dañ ko war a def rek ngir arranger askan wi loolu naka lancé nañ ko niki démb wax ci lu doy waar nag li nga xamante ni l'observateur xëyee naka ak ñun naka moo di naka wàllum sexualité maanaam rek wàllum caxat-caxat yi ak fooyee awra naka ci milieu scolaire naka phénomène la boo xamante ni daanaka yem léegi sori na de ndax booy xool naka 85 grossesse maanaam juróom-ñett fukk ak juróom yoo xamante ni si ay ëmb yu teel la naka daal ñu ko enregistré naka foofee ca région yu 26 yëpp ñu ngi tukkee naka ci milieu bi nga xamante ni moo di wàllum njàng ak njàngale foofee ca Mbuur nga ni ma lan ci jamono ji naka la ñu xam le rek moo di naka gone yi daanaka booy xool naka ci wàllum njàng mi la ñuy jaaree ngir def naka si dub noonu naka ndax daanaka ay gone yu bëri yoo xamante ni si jot nañ cee jëlee ëmb te ñoom ñëpp nag ay ëmb yu teel lañu ci Sénégal fu ñu jëm ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg